تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام تسقي قلوبا زانها إسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglu jotaayu Ramadan fii ci Seneweb rajo delsiwaat nañ di àndaat ak yéen ci jataay bi di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp ba lépp lu nu rotal ci jataay bi ñu dégg ko te jëriñoo ko. di ñaan yàlla weeru koor gi nu nekk lépp lu dëxëñu ci weer wi ci xeetu ngëneel yàlla noonu ko yàlla defal. yàlla defareenu ci weer wi defar goo xam ni ak yàqu dootu ci toppati ba mukk. yàlla boolenu ca soppeem ya boolenu ca ña yenent bi sopp ñu sopp ko boolenu ca ña nga xam ni ëllëg yawmal xiyaam laa xawfun alayhim wala hum yaxdanuun duñu ragal dara te duñu am gennuk tiitaange. yàlla na nu ko yàlla defal. di ñaanal mboolem auditeur ak auditrice yi déglu jataayu Ramadan yàlla na yàlla may leen barke Ramadan. mboolem auditeur ak auditrice yi déglu jataayu Ramadan yàlla na yàlla defal leen ngëneel yi nekk ci Ramadan ci barke shahru Ramadan. mbokk yi di dellusiwaat ci sunu bind bi ñu nekk di makaidu shaytaan
muy pexe seytaane ak i pexeem yàlla nañu ci yàlla doole musal. ñu ngi woon ci point bii di tazyinul baatil, couleur gi muy couleur, rafetal gi muy rafetal ay neen, ba ki nekk ci mooy yàlla du gaaw a reculer dëpp, ndax seytaane moo ko koy taaralal rafetalal ko ba mu rafet ci ay gëtam, ba mu yaakaar ne du lu aay. démb waxoon nañ laay ji suñ borom di wax ne falawlaa iz jaa'ahum ba'sunaa tadarra'u walakin qassat qulubuhum wa dayyana lahum shaytaanu maa kaanu ya'maluun. natt bu dal ci aw nit ñu waroon a tuub daw dellu ci yàlla ngir mu teggi ko, waaye xol yu wow yóbbe leen seytaane rafetal seeni jëf ci seeni gët ba dawuñu dellu ci yàlla. loolu jëfu seytaane lay doon. waxoon nañ tamit laaya ji suñ borom di waxee ne seytaane moo ne woon la udayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmain. danaa leen taaralalal dund gi ñuy dund ci kaw suuf yi ñuy def, fexe ba ñoom ñépp bew. seytaane ko waxoon yàlla. sunu borom subhanahu wa taala woy di wax lu mel noonu ne inna alladina irtaddu ala adbaarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. yàlla mu ne gaa ñi nga xam ne dañoo làmboo wala dañoo sol wala ñu dellu ci ak naafeq, làmboo ak naafeq dellu wëlis yoonu njub, wan ginnaaw njub gannaaw bi njub leeree ci ñoom, ñu làmboo ak naafeq maanaam dugg ci lislaam ne jullit nga ba noppi dem bam yàgg nga reculer ci pas-pas làmboo ak naafeq. mu ne ñooñu dee loolu gaar a shaytaanu sawwala lahum, seytaane moo leen taaralal loola ñuy dellu, wa amlaa lahum te moo leen ko fite, moo leen xirtal ci ñu dellu ci lu mel noonu. moom seytaane moo leen xirtal ci ñu dëgmal yoonu mbaax bam yàgg mu dévier leen ñu dëpp làmboo ak naafeq, mu taaralal leen ak naafeq ci seen xol ba ñuy dund naafeq ci seen xol, ci biti ñuy fésal ak mbaax di fésal ak ragal yàlla ci biti. loolu mooy naafeq. naafeq bi kenn du wax ne du jullit la, ndax weeru koor du ko raw, bu ñu ne màkka jot na mu dagg biyem, bu ñu ne allahu akbar mu dox dem ca jàkka ja. waaye loolu muy def noonu yëpp ci biti nii nit ñi, waaye xol ba leneen a ca nekk. léegi nag li nga xam ne moo rëy ci moom ci xolam ba loolu la gën a gëm ka lii muy wane ci biti, seytaane fay jaar ba jëlee ko ci ngëm yàlla gi waroon a nekk ci xolam, nga xam ne li muy def daf ko waroon def ngir ngëm, waaye waru ko def ngir bëtu nit ñi. waaye mu koy def ngir bëtu nit ñi, ngëm jugee ci xolam, kooku dafa dellu gannaaw bi mu solee woon mbubum ngëm yàlla, njub leer ci moom, waaye seytaane moo ko taaralalal jëfam, dicté ko moom seytaane yoonu naafeq, mu jaar ci yoonu woowu noonu bàyyi yoonu aji gëm. moo tax seytaane ku doy waar la. Ibnul Qayyim yàlla na ko yàlla yërëm, mu ne seytaane bu bëggee jàpp nit ki, su ko bëggee jekku, day njabar xel mi, day liggéey xelam
mu ne te njabaru seytaane googu noonu le kenn munu cee mucc lu dul ku yàlla dimbale ku soob yàlla rek mu muccal la ci njabaru seytaane googu yaa ciy mucc waaye seytaane balaa laa gën a mën a jekku da lay liggéey maanaam day fexe ba sa xel mi mu gañe la ci ba li nga xam ne moo waroon a tax nga gëm waroon a tax nga dëggal waroon a tax nga bañ lu bon waroon a tax nga bëgg lu baax dalay njabar ba xel moomu noonu le lay jël toog ci sa xalaat yi mu koy orienté ba nga xam ne léegi xalaat bu juddu rek xalaatu seytaane lay doon da gis koo xam ne la muy wax teyu ko ñu naan ay kii de waxam ji ëpp na day agressé l'islam direct doo nëbbatu ko amatu ji kers fekk lu tax loolu di génn ci làmmiñam mooy xel mi seytaane liggéey na ko njabar na ko ba jàpp xel mi fi mu toll nii nag daa mel ne ku tàqalikook sagoom noonu ñu jël yóbbu hôpital ngir faj ko ndax xel mi nekkatu fa noonu muy defee ak di ko waxee kooku tàqalikook sagoom seytaane tamit ci beneen façon ku tàqalikook sagoom du bokk ak kële di simi ay yéreem ak di def jëfin yu ñaan kii kat àndul ak xelam mais kii moo dàq sol ay jesneeram moo dàq tuuroo parfum gën a rafet kër ñëpp gën a rafet oto ñëpp fekk seytaane njabar na xel mi ba léegi xalaatam yi dara yàlla dootu ci bokkati xalaat yëpp ay xalaatu seytaane lay doon xalaat yëpp ay xalaatu seytaane lay doon moo tax buy wax loolu mooy feeñ ci moom mooy li ma leen doon wax ci jotaay yi passé mooy jullit ñi nga xam ne tey boo waxee ba tudd lislaam rek ñu mer wala yàlla wala nga tudd yenent bi ñu mer ci saa si soppeeku seen kanam yi mel ne dañ cee teg gilinu safara boobu noonu le di tàkk te bu julli jotee ñooy jóg julli mais nag seen bakkan la ñuy jaamu instant yi moo tax dootuñ nangooti mukk nit kenn taxaw di leen wax loo xam ne nii bakkan bi bëggu ko nañu dimbale waay waaye nañu nangam waay buñ tegee alxuraan nga mer buñ tegee musique nga bëgg ab jullit te am na ñoo xam ne bu ñu amoon ngénte nga ne leen ngénte li dañuy teg alxuraan wala ñu woo ay jàngkatu xasiida ñu ñëw jàng xasiida wala ñu ñëw fi wasifaal leen wala ñu defal leen daayira dañ naan mukk buñ ko waxul tamit ne duñ ko fi defee buñ ko defee seen xol du neex bu ñuy tàmbali alxuraan ja seen xol bi tàng waaye buñ jëlee gaa yooyu di xuus ci lëndëm gi bu dee lëndëm damay xuus jaar buñ koy teg xol bay féex ndax lan xel ma seytaane ci ne seytaane njabar na ko bu yàgg waaw seytaane njabar na ko bu yàgg ba téye xol ba moo tax li koy bégloo loolu la moo tax Ibnul Qayyim ne seytaane balaa mën a jekku ni dëgg-dëgg daf koy njabar su ko njabaree nag ba jàpp ko nag nee na ku yàlla dimbale rek moo ci mën a mucc mu ne nag bu ko njabaree ba jàpp ko ci la koy taaralale ay jëf yu muy jëf yoo xam ne daf koy lor mais day rafet ci moom ba mu yaakaar ne jëf yu ñaaw yooyu muy jëf mooy jëf yi gën a baax kii def lu bon jamono yi mu koy def du yëg ne li muy def nii lu bon la ndax seytaane dindi na ci moom xalaat bi doon judd ci moom ba tax mu xalaat ne lii muy def nii kat du lu jag seytaane loolu lay njëkk a fexe ba réussir ko xam nga bu tëbee rek dugal la ci def lu bon nii ngay def lu bon nii sa xel mi ànd ak yow mais boo ko defee benn yoon doo ko tollanti mais ki dëkk ci def lu bon te yëngalu ko li seytaane fexe ba réussir ko ci moom mooy njabar na ko ba xel mi ko doon yóbbee xalaat ne lii lu bon la pour mu bàyyi ko xel moomu la seytaane di njëkk a ricci ba noppi ba dootul xalaatati ne lii daf koy lor Ibnul Qayyim ne laa ilaha illa allah kam fatana bi hada sihri min insanin wa kam xaala bihi bayna alqalbi wa bayna alislaami wal imaani wal ixsaani mu ne ñaata nit la seytaane jàpp ci njabaram gii ñëw ferankulaayu ci diggante xolu jaam bi ak lislaam ak imaan ak lihsaan gëm yàlla jébbalu ci moom rafetal sa jaamu
yooyu yëpp xol bee koy gunge. seytaane day ñëw fexee toog ci sa diggante xol beeg yooyu nekk anti islam moom seytaane, anti iman, anti ihsaan. day ñëw ferankulaayu ci xol bi nga xam ne fa la yooyu waroon a am accès pour nit ki nekk nit ku gëm yàlla, ku jox boppam yàlla, kuy rafetal jaamam. seytaane day ñëw fexe accaparer xol boobu toog fa ba yooyu bu ñëw mu jalax ko ba léegi sa ngëm gi daf koy jalax, rafetal gi nga waroon na rafetal sa jaamu mu jalax ko sànni fële, womatu gi nga waroon a womatu ci sa borom mu jalax ko sànni fële. mu ne ñaata yoon la seytaane feeñalal nit ki ay neen ci kanamam, ci anam, ci image bu rafet ci moom, ñaawalal ko dëgg defal ko muy image bu ñaaw ci moom. seytaane ci njabar googu lay njabaree ba lu rafet ba lu baax daf koy teg ci sa kanam mu nekk image bu ñaaw, lu bon mu teg ko ci sa kanam mu nekk image bu rafet. day jël lu bon mu mel ni oto bu màggat bu xunte xomaag mu peinture ko naayisal ko teg ko ci sa kanam. jël lu baax comme oto bu bees tàq mu jël ko ci say bët yow mu xoos ko xomaagal ko ba ngay gis ne lii kat dafa xomaag te fekk daa bees. mu ne seytaane bu jekkoo nit ki ci njabaram googu noonu le foofu la koy yóbbu. waaw foofu la koy yóbbu mooy dalay yóbbu ci lu baax li nga xam ne moom mooy lu baax, mu def lu baax loolu image bi ngay gisee mbaax googu nekk lu bon. am na ñoo xam ne tey duñu ànd mukk ci lu baax lu nit ñi ne lii baax na, faaw ñu seet luñ ci critiquer. am na ñoo xam ne ñëpp ne waaw na, ñëpp ne tooy na rek la ñuy bañ, faaw ñu seet fuñ ne moo ñëpp ko wax mais dafa wow de gaa yee ko seetluwul nag. fekk moom ci ay bëtam ndeysaan seytaane ko jekku ba mënatul a gis lu baax. am na ci nit ñi, am na koo xam ne du wax lu baax mukk, du waxal nit lu baax mukk, du seede lu baax mukk. bëtam daal heure buy xool lu bon lay gis, noppam yi heure buy déglu lu bon lay dégg, xelam mi heure buy xalaat lu bon lay xalaat. seytaane yegg na ko foofu moom, njabar na bët yi ba dootul xoolati lu baax, bu xoolee lu baax nii lu bon la ci gis. njabar na nopp yi ba dootul déggati lu baax, bu dégloo ñuy wax lu baax moom lu bon lay dégg. yëppam cëram yëpp la seytaane njabar ba benn dootu ci defati lu baax, benn dootul déglooti lu baax, benn dootul manifestation bu baax. lu baax bu taxawee ci kanamam nii mu soppi ko def ko lu bon le nag mu rafetalal ko ci yow. waaw mu rafetal ko ci yow. tagg yéefar bi gëmul yàlla lay dëkkee, jullit bi nekk jullit comme moom gëm yàlla ci ŋàññi ko lay dëkkee. fu mu toll day saaga jullit yi, jullit ñee mel nii, jullit ñi ñoo lii, jullit ñi ñoo laa, fu mu toll di tagg yéefar bi gëmul yàlla. te loolu muy taggee yéefar bi gis na ko ci ay jullit kat, waaye du ko mos a wax. au lieu que mu naan jullit ñii de jullit ñëpp ne ñoom lañ waroon a mel, ndax jullit bu mel nii ci mbaax yooyu làmmiñ mi day xaraamal tudd mbaaxu benn jullit, waaye dana wër ba gis mbaaxu ku dul jullit fu mu toll kooku lay tudd. maanaam moom fi mu toll nii xaqiqatan dafa nekk jullit nii rek, mais nekk gi nekk jullit neexatu ko, dafa waroon a doori leneen lu dul jullit ndax gisatul daray lu baaxu jullit. mbirum seytaane la de, ñu bàyyi ci xel. te aka bari te aka sew. xam nga tey ak jamono ji ni mu tëddee da ngay gis léegi ñi gëmul yàlla comme tubaab yi exemple, da ngay gis ci ñoom njub, gis ci ñoom dëggu, gis ci ñoom sincère. am na ak am mais loolu bu la yàlla dimbalewul ba nga am ak segg amuk seetlu xam ne ñoom loolu c'est normal ci ñoom, donte jikko jooju noonu jullit ñee ko waroon a jikkoo 100%, warul la am benn pourcentage buñ ne, waaye 100% lañ ko waroon a jikkoo. waaye kële dafa nekk ci aljanaam, nekk ci biir donkaaseem ci àdduna, lu baax li nga xam ne moom lay def yàlla daf ko koy fay fii ci àdduna, fay googu yàlla di ko fay fii ci àdduna yu baax yooyu muy def. moo tax manifestation yi faaw mu rafet, faaw mu nekk koo xam ne day wane lu ko nit ñi bëggee, day wane lu ko nit ñi di soppee, day wane lu ko nit ñi di yéemee, ndax mi ngi ci aljanaam. kooku ëllëg yomal xiyaam du fa am dara,
sa xel mu gàtt nag ba mu la jàpp ba nga yaakaar ne kii ni nga ko gisee nii mu sincère mu dëggu mu jub du lekk ak nangam day tax ëllëg yawmal xiyaam àjjana mu am fa kaasu ataaya bu gëmul yonent bi du ci am dara. léegi kii nag moom dafa nekk ci ay tentation moom jullit bi dafa nekk ci génn kër goo xam ne nii dafay def lu baax di moy ci ndiku lu bon pour ëllëg yàlla fay ko. am na koo xam ne yàlla dimbale na ko mu mën a mucc ci tentation yooyu ba nekk nit ku dëggu nit ku jub nit ku sincère nit ku am yërmande nit ku nangam ak nangam ak nangam te nekkub jullit am na te day am donte ci ñële lay gënee fés waaye bu la yàlla dimbalewul nag da nga fay jaare yow far ku tuddub jullit te yow ngay jullit nga bañ ko ku dul jullit nga bëgg ko ndax li nga gis mooy ñi dul jullit ñi ni ñu dëggoo ni ñu sincère ni ñu nàngamee boo amul ak ràññee da ngay dem ba mu yàgg léegi kuy jullit nga bañ ko ku dul jullit nga bëgg ko te musiba la seytaane fay jaar seytaane moo fay jaar noonu nga sonnee ci naw ku dul jullit di gis ci ñoom doo gis ci ñoom benn défaut te am na koo xam ne kat yow ci kooku ngay xool naan moom moo baax moo sincère nangam moom gis na ci kooku défaut yoo xam ne nii moom loolu moo tax moom it mënu koo bëgg waaye yow sa bët bii xooloo défaut yi yow li ngay xool mooy mbaax gi ngay xool loolu ngay gis te mbaax googu tamit boo ko ëlbatiko woon di ko xool ci sa mbokku jullit bi mbaax googu noonu ngay gis lay defoom yàlla dana la ko nëbbal lay defoom yàlla dana la ko nëbbal ba doo ko gis wala boo ko gisee it da nga ko mën a layal ndax yow yaa ngi xool nit kii ne man ku ma jàpp ne ku baax la mi ngi mel ne rek ki nga xam ne am na doom ji safaanu waa koñ bi yëpp naan ko sa doom ji daa safaanu moom du gis doom ju safaanu doom ju baax lay gis ju jub di ko suturaal ak nëppal ak la ñuy wax ci moom mu jéem a fexe mu deñ ndax doomam la ko defee yooyu nañ ci amuk ràññee nañ ci am ak ràññee moo tax Ibnul Qayyim loolu mu wax lu am solo la seytaane day ñëw fekk neen mu def ko ci sa kanam tegal la ko peintural la ko abiyel la ko maquillage la ko capp-cappalal la ko ba nga naan lii de moom rafet na neen yi lu dul dëgg liy caaxaan ak ndëng rafet ci yow jekk ci yow taaru ci yow mu dem jël dëgg teg ko ci sa kanam ñaawalal la ko ba mel nem pefeñ waaw ba mel nem pefeñ ci yow waaw ba mel nem pefeñ waaw xam naa boo laajee maam Coroj Faal ci pefeñ du ko xam waaw pefeñ mooy ku ñaaw ba ndeysaan mel ne Kiné Caam koo koy pefeñ waaw ñaaw ba mel ne Kiné Caam seytaane day fekk ku ñaaw ba mel ne Kiné Caam lu ñaaw ba mel ne Kiné Caam mu jël loolu habillé ko xam nga kinne bu puudaroo rek nga ne moo fi dàq waaye bu sëlmoo nga xam ne moo gën a ñaawum pefeñ waaw moo gën a ñaawum pefeñ bu puudaroo waaw bu puudaroo kon nga jàpp ne ku rafet la waaye ndekete yoo moo gën a ñaaw pefeñ seytaane yi tamit noonu lay def ay neen day ñëw fekk neen lu dul dëgg caaxaan mu rafetal la ko ci sa kanam ba nga yaakaar ne kat lii dëgg la fekk te yow seytaane ko taaral ci yow mu ne seytaane moo njabar xelu ñi am xel ba tàbbal leen ci ay bànneex ak gis-gis yu ñaaw ba loolu moo waral ñu sóobu yoonu ndëngte ñoom ñooñu mu sànni leen ci kàmbug alkande moom seytaane ba jaamuloo leen ay xërëm njabar nit ñooñu ba yóbbee leen ñuy dog mbokk rafet ci ñoom am ñum njabar seen xel ba yóbbee leen ne doom buñ ko amee dañ ko war a suul doom ju jigéen ndax da leen di jural gàcc njabar ay nit ba mu yóbbee leen ñuy takk ñu leen daganul pour ñu takk leen njabar ay nit ba yóbbee leen ci seen xel ñu gëm ne war nañoo dugg àjjana donte ay yéefar lañu donte lépp luy xeetu mooy yàlla ñu ngi koy toggoo waaye nañ dalal seen xel xam ne ëllëg dañuy dugg àjjana yóbbu ay xelu nit ci njabar moom seytaane ba
digle lu baax ak tere lu bon jàpp nañ ne waratul, amul kenn ku war a taxaw naan nit ki lii baaxul ak lii dafa baax, nañ bàyyi nit ñi rek ñu dem ak seen bopp, kenn ku nekk xelam doy ko. seytaane ne nañ njabar nit ñi ba yóbbu leen foofu, dugal ci seen xel laaya ji yàlla wax naan aleykum anfusakum. waaw yow daal talal sa bopp rek te nga bàyyi nit ñi, talal sa bopp te nga bàyyi nit ñi. seytaane njabaram day yóbbe nit ñi foofu, yóbbe leen ñu dem ba dëddu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, topp ay yëfu ceddo ak roy dàq. lii lañ fi fekkoon, lii la suñuy maam doon def, doonte lañ doon def du njub, waaye mu xiirtal leen ci loolu, lii la fi maam yi bàyyi woon. waaw ak it yóbbe leen ñuy def mudahana ci diine yàlla ji, di naxante ci diine yàlla ji, di teppi diine di taf ci àdduna ngir bëgg àdduna jag, ñu yàq diine. waxam yooyu yëpp moom Ibnul Qayyim boo demee ci téeréem bale di Igaasatul Lahfaan ca xaaj bu njëkk ba xëtum 100 da nga ko fa fekk. xeetu taaral googu seytaane di taaral yu baax yu bon yi, moom seytaane mooy dem ba yegg ci yi nga xam ne dafa safaanu yu baaxul, mu utal ko ay tur yoo xam ne tur yu rafet la ci dégg. lii baaxul waaye nag day créer benn tur woo xam ne tur wi soo ko déggee rek tur wi dalay fàbbi ba nga jël loolu jox ko lu baax doonte lu baaxul la. exemple, xam nga ne bi muy lekkloo maam Aadama garab ga ko yàlla tere woon, dafa soppili ko dem yéeg ci kaw garab ga naan ko ana sajaratul xuldi wa mulkin laa yabla. waaw hal adulluka, waa dane ko, dafa wax maam Aadama ne ko hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yabla. ndax duma la tegtal yow Aadama garab goo xam ne ñaam joodo la tudd. defe naa noonu la ko mbokk yi pël yi di waxee, ñaam joodo. waaw da nga koy lekk rek toog fi, dootoo fi jógeeti mukk ak nguur gu dul jeex. waaw suñ mbokk Haalpulaar defe naa ñoo naan ñaam joodo. waaw xam naa su ma juumee saada buso dana ma jubanti ak Demba Sàll. hal adulluka ala sajaratil xuldi, ñaam joodo, garab goo xam ne ku ko lekk da nga fiy sax dootoo fi jógeeti mukk, wa mulkin laa yablaa, ak nguur gu dul jeex. gis nga terme bi mu jëfandikoo pour convaincre Adama pour mu lekk garab gi. lii yàlla tere na ko wax na ko ne ko bul ko laal, waaye créé na ci benn discours la tenir pour convaincre Adama ci gëmloo ko ne ko nguur gudul jeex ngay jëlee ci boo lekkee garab gi tamit boo ko lekkee dootoo jugeeti àjjana. lii doo nga tax yàlla tere la ko, dem nag bàyyi ko fa. xalaat boobu des ci bopp Aadama, waa garab gi kat li tax yàlla tere ma ko kon dafay bañ ma doon yàlla comme moom, day bañ dootuma génnati àjjana. looloo ko yóbbee ba mu lekk garab ga. li yàlla xaraamal tamit léeg-léeg yu mel noonu la seytaane di këfee ba nga tàbbi ci, mooy day fekk yu xaraam mu jël ko rafetal ko ci yow. Ibnul Qayyim ci Igaasatul Lahfaan page 112 ca tom bu njëkk ba mi ngi tudd yu mel noonu, ne seytaane donnu loona ñi ko topp yu xaraam mu utal leen ay tur yoo xam ne day rafet ci seen bakkan yi bëgg ko, comme sàngara mu tuddee ko umul afraax, yaayu mbégte sàngara yaayu mbégte. waaw lu ci mel ni boo demee ci téere bu tudd Wiqaayatul Insaan ci page 156 mi ngi tudd moom it yu mel noonu, wane yenn yi nga xam ne yàlla daf ko xaraamal tur yu rafet
tur yu rafet yiñ ko kereel ba xaraam gi woyof ci yow. exemple lu riba ñu tuddee ko faida intérêt. riba gi nga xam ne nii dañ ko rëbboo mu xaraam yàlla dem ba tëkku ki nga xam ne moo koy def ne bu ko bàyyiwul yow yenent bi ak man yëpp danañ ko attaquer guerre moom riba ak li ci nekk yëpp ci ay musiba ak i tëkku xaddis yi ci rot yenent bi di ci wax dem na bay tollale riba bàkkaar ba ca gën a ndaw mi ngi tolloog nit ki joteeg woy juram wi ko jur wu jigéen góor joteeg woy juram wi ko jur sëy ak moom li muy doy waar ci bàkkaar li muy garaaw bàkkaar bi gën a woyof ci riba noonu lay toll. yooyu yëpp buñ ñëwee ne riba la tur wi nga dégg ko rek mën nga tiit daal di reculer waaye dañ ko kédeel tur wu tudd intérêt taux wu intérêt bi ci nangam lay toll xam nga boo déggee baatu intérêt da lay intéressé intérêt léegi dootuñ ko tuddee ci riba mais intérêt lañ koy tuddee gis nga seytaane ak tur wi mu créé ci riba intérêt jigéen ji nga xam ne mooy solu col gu yiwadi di génn def bopp neen génn yaramam nekk ci biti mu jox ko turu liberté léegi dootu ko tuddatee jigéen ji nga xam ne moo rafle bu njëkk jigéen ju mel noonu dañ daan wax ne dafa asaru dafa rafle dafa ñeme bët dafa wow bët dafa ñàkk kersa jigéen ju sol zipp jigéen ju bàyyi ay weenam nekk ci biti dañ daan wax ne jigéen ji dafa ñeme bët kii dafa wow bët kii daa nangam léegi buñ doon wooyee jigéen ji da nga wow bët wala jigéen ñi seen wow bët gi wala ñàkk kersa gi kon jigéen ñi danañu bàyyi sol col gu rafle googu noonu le mais dañ ko jox turu liberté lañ ko jox ma dooleel ko ci ne bu dee fii ci Sénégal la moom dañ naan dafa branché yow da ngaa branché ak modd la moo xew toll ci def ko daal aayul war koo bàyyi te bàyyi woo koo aay ay waay sàmba toll ci def lu bon ndekete daa am ku la wax ne da yàlla dana la fi bàyyi ba nga koy ba toll ci def ko aayul war koo bàyyi woo koo aay moom kay def lu bon a aay rek nga waroon a wax te noppalu def lu bon a aay nga waroon a wax te noppalu te bàyyi def lu bon waaye toll ci def ko aayul war koo bàyyi te bàyyi woo koo aay léegi terme yu mel noonu ay branché da ngay defar ba mu baax ak toj nga feek kële naan liberté jigéen ñi dañoo war a am liberté terme yooyu la ñuy jël ba li nekkoon tabarruj ba yàlla naan wala tabarrujina tabarrujal jahiliyatil ula jigéen ñi bu ñuy baraji di génn di sol ay yére yu ñu fent yu xar seen yaram yi nekk ci biti mel ne ceddo gu njëkk ga terme yooyu yëpp dañuy dem ba effacé ko kenn dootu ko tuddati mais yeneen terme yu rafet yu jege neex ci dégg ak luy wane modernité terme yooyu la ñuy jël teg ko ci côté ku jigéen ki tuddee ko liberté ba tax léegi nu ko neex lay solo fu ko neex lay dem di woote ne léegi dañoo am liberté di woote ne léegi dañoo am seeni droit yoo xam ne jox nañ leen ko jigéen mën a jaxasoo góor ñu kañ la jigéen ju man góor femme leader terme yooyu noonu yëpp terme yu seytaane di kere la di ko tàbbal ci xelum ñenn ñi ñuy génnee terme yooyu noonu li waaw loxo bi takk tubayee takk sër jigéen yàgg naa bañ waaw yàgg naa bañ talaatay ndeer jigéen ña fa deewoon nangam ak nangam ba léegi jigéen jàpp ne moom fu nekk moo war a nekk ca kanam ñu lay fàttali terme yu mel noonu léegi dañuy génnee jigéen dafa war a am kilifa day dem ba mu yàgg boo ko waxee ñu bari bañ pourquoi la ñuy wax jigéen dafa war a toog uuf njabootam yar leen ñu ne non jamono laajatu ko gis nga terme yu mel noonu ci jamono mooy yàq lu baree bari
jamono laajatu ko léegi moom dafa laaj góor génn jigéen génn nangam ak nangam te kat ci ne la jigéen dafa war a yar njabootam waxu la fenn ne la jigéen warul a génn de waaye dana la jigéen dafa war a yar njabootam mooy priorité am toppatoo sëyam mooy priorité am dàqontewul ak bu ko laajee mu war a génn liggéey te du yàq dara ci yaru njabootam du yàq dara ci sëyam mu génn liggéey te respecté ni sharia tëralee yooyu dàqontewul ak yooyu waaye dañuy jël lay priorité sànni ci àll ba léegi daal loxo bi takk su bayee takk sër bu góor xëyee jigéen dafa war a xëy léegi loolu yóbbee ba léegi xëyum jigéen day doon farata comme ni xëyum góor doonee farata xale yi bu seen yar waree yàqu yoonu jigéen nekku ci suñuy naree sànku yoonu jigéen nekku ci jàppul ne sax responsabilité am la woon su demee ba yaru njabootam war a yàqu mu bàyyi alal ja muy gañe te ñëw toppatoo njabootam xam ne mooy alal ji gën a foor ay këyit bu la yàlla joxee nit mooy alal ji gën a foor ay këyit yuñ lay fay bu weer wi dee waaye day dem ba ay këyit gënal la nit te léegi yooyu ay terme moo la ko yóbbee mënoo loo soxla laaj sa borom kër il faut nga dem génn liggéeyi jigéen baax na góor baax na loxo bi takk tubayee takk sër waaw terme yu mel noonu nga xam ne dafay rafet boo ko tuddee nopp dégg ko ñaan waaw loolu de moom dëgg la waaye nag inconvénient ba nekk ci biir la ñuy nëbbu inconvénient ba nekk ci biir la ñuy nëbbu ba loolu duñ ko fesal mu ne beneen bi jigéen juy wëy ñu tuddee ko artiste fannaana lañ koy tuddee artiste la jigéen yëgati baatam ne ma ngay wëy ak wëy yu mënti doon nag xaraam jigéen yëkkati baatam ni mi ngi wëy Cheikh Al Hadj Mal dafa bind xasida ne jigéen juy wëy xaraam ne jantu njolloor donte këram ngay dem fekk jigéen ñi ñuy wëy waaye dafa xaraam de ma wax la ko nag nga dégg ko ak kër goo ko mënti gis nag jigéen di wëy xaraam na léeg-léeg ñu indi la ay texte naan la waaw jigéen ja doon wëy ay jaariya la ñuy wax ay xale yu jigéen lillaahi jaariyatun qaalat mughanniyatun ay xale yu jigéen yu masooragul ñooñu ñoo daan wëy ci kanamu yeneen bi de ñoo ko doon gàttanu ba mu ñëwee Madinatul Munawwara de mais jigéen ju masoor nekk gor gu yëkkati baatam di wëy amul daganul de Laxdari bii ñu jàng ci daara ji wax na la wa talazuzu bi kalaamiha bànneexu ca waxu ndaw sa te wëy pour nit ki bànneexu la wëy yëkkati baat nii neexal pour bànneexal ñi lay déglu la jigéen baatam bu neex boobu noonu le mu koy yëkkati di charmer ay góor ci kàddoom gu neex googu muy yëkkati donte day tudd yàlla Cheikh Al Hadj Mal nee na xaraam na mu ne tegtal bi ci alxuraan xoolal yàlla dafa wax ne rek jigéen buy dox bu mu dóor ay tànkam ci suuf ba lañ daan takk ci seen tànk yi di yëngatu mu ne bu fekkee jigéen lam daan takk ci tànkam nekk taar la yàlla ne bu mu dóor ay tànkam ba mu bañ di yëngatu góor dégg ko man caa bànneexu mu ne naka moog baatam waaye jigéen juy woy léegi artiste lañ koy tuddee damay def concert génnee naa single sama tournée bi dem naa France sama fansiya maa ngi leen di sant dañ ma teeroo dem naa Londres sama fansiya waaw jël avion yi wër ndeysaan foo dem ak say daggit ñenn ñi ne ay Rihanna lañ bëgg a doon sénégalaise jullit ne Rihanna la bëgg a doon ndeysaan di soloo ne moom ñenn ñi mënuñoo wëy neexuñu baat seen xel mi neexut waaye am na taar bu leen yàlla dénk boo xam ne taar bi la ñuy feesalee seeni concert te taar bi kat buñ soloo col gu yiw seen concert yi góor ñi duñ ñëw waaye bu leen leeree ne buñ demee seetaan jigéen joo xam ne nii ma nga fulli yaram wa ba mu xonq cur sol zippu poojam yëpp nekk ci biti dagguñu billet pour déglu ji ay wéyam yu neex mais dañoo dagg billet pour seetaane ay poojam man maa la ko wax am na koo xam ne nii kenn taxawul nii concert am di ko seetaan ngir mën ak wéyam waaye dañ koy seetaan ngir colom gu bon loolu moo tax moom it xam na ko buy dem ci concert bi day sol lu xat sol lu gàtt sol lu bon ndax xam na ne looloo tax góor ñi ñëw fa di ko seetaan si mais woyu fi dara lu neex wala mu wax fi dara lu am solo loo xam ne dana tax góor ñi di ko déglu waaye taaram bi lay profité pour di ko jaay
am na koo xam ne taaram yéenewu ko génn góor gu yiw waaye ay téeméeri góor ak junniy góor la ko yéene pour di ci dund nu ko xam ne taaram bi lay dundee taaram bi ko yàlla jox lay dundee faaw mu futteeku sol col gu bon góor ñi dagg yi bii ñëw di seetaan taaram boobu yàlla dénk ko ci loolu la fas yéene dundee léegi kooku nuñ koy tuddee artiste ak kële di yett ñu tuddee ko waa artisanat ba tey xeet lañ ci artistes yi ñu ne artisanat yett nit yett fas yett nag yett kéwél yooyu yëpp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu di liggéey ci artisanat noonu di yett ay nit a ki xara ki bëy ak yu ni mel nee na ëllëg yawmal qiyaam sunu borom tabaraka wa taala dana leen teg la ñu yettoon naan leen def leen ci ruux duñ ca mën a def ruu malaaka ya di leen ngàdd ba faw képp ku yett nit wala fas wala lenn lu am ruu ëllëg yàlla dana la teg loola nga yett naan la def ci ruu doo ca mën a def ruu ñu lay mbugal ba keroog nga ciy def ruu te doo ci mën a def ruu mukk waaye léegi loolu buñ ñëwee ne la am yett nga dégg ñu ne yett baaxut yett nit léegi ñu ne la waa wàllu artisanat la wàllu art la am koo xam ne ne loolu mooy métier ndeysaan dem jël ay bant di yett di defar bët ki nopp ki gémmiñ teg yett bëy yett fas yett kéwél yett gëlëm teg ñu utal ko ab tur buñ ko jox waaw utal ko ab tur buñ ko jox léegi yooyu yëpp ak yu baree bari ay xeetu terme la yoo xam ne nii seytaane daf koy tàbbal ci xelu ñenn ñi kerye ko ba nga xam ne léegi li bonoon day mujj nekk loo xam ne lu baax la ci yow boo ko déggee xoolal intérêt riba ak ni mu xaraamee ñu ne intérêt comme sàngara ñu ne alcool wala ñu seet benn turu jege neex buñ ko jox boo xam ne boo ko déggee bu yàggee dootul nekkati lu xaraam ci sa dégginu nopp xam nga buñ ne sàngara rek nit ki jëndal ma sàngara soo ko waxee ñëpp tiit waaye fii fu ñuy jaayee alcool amu fi alcool mën naa am alcool bu ñu def ci góom alcool day woyofal turu sàngara si jigéen ji jaay boppam tamit bu ñëwee di wax benn góor di ko gaaral boppam danaan ko bëggoon ñu passe-temps du ñëw ne ko soxlawoo jigéen du ko wax waaye ndax da nga bëgg a passe-temps nettali naa leen suñu 2006 ja duma ko fàtte mukk bi ñuy dégg ne ponti am na jigéen ñu fa nekk ñuy jaay seen bopp ñu jugee rajo rek RMD ndeysaan ca jamono yooyu sunu mag sa Mouhamadul Fatah ma ne ko waa ñun li ñuy dégg ci dëkk bi ñu koy wax waruñ cee wax te xamuñ ci dara léegi gannaaw tey jóge nañ fii ci rajo bi guddi na nañ jàll ponti ñu xool la fay xew seet ba xam mu ne ma acca ñu dem yegg ponti laajte ñu ne fii ay ponti ñu xool gisuñ jigéen ma am benn jaaykat bu ma gis muy jaay genre koko yooyu ma ne ko amul benn hôtel bu nekk fii mu ne ban hôtelu jigéen ñi wala dégg nga boobu hôtelu jigéen ñi wala mama ndey si nga baal ma ndeysaan xam naa mosuma laa nettali histoire boobu ndeysaan 2006 mu ne ma hôtelu jigéen ñi wala ma ne ko waaw hôtelu jigéen ñi mu joxoñ ma ko ne ma nga nële ma dox ba yegg Sëriñ Fata moom biñ ne ko hôtelu jigéen ñi moom fa la siburoo moom mënatu la dem ndeysaan mu ne yaram wi day daw daal di toog man ma dem ca foofu xool gisuma jigéen ma wëriwaat ñëw bi may dox di utali sëñ Fata bi fi mu nekk maam ndaw su ma gis xale bu jigéen bu am num solo ma daal di taxaw mu ñëw mel ne ku ma utal si ma xaw a reculer pour mu gën ma ñeme pour ñu wax
ma xaw a mel ne ku wéeru ci miir bi taxaw mu ñëw ne sama càmmiñ na nga def ma ne ko ça va mu ne ma da nga bëgg a passe temps ngeen baal ma dama leen di wax li ci dëkk bi waaw ndax da nga bëgg a passe temps ah fekk yàgg naa dégg yu mel noonu ñu koy wax ma ne ko mais yow est-ce que ni ma la gisee nii da nga ma niru ku sedd ku yaru est-ce que yow ci ñi ñu kii nga bokk quoi mu ne ma non buñ duggee ci biir da nga xam ne yaruwuma ma ne ko lambal nga sa bopp sama xel bu ñu duggee ci biir da nga xam ne yaruwuma waaw da nga xam ne yaruwuma ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma ne ko mais affaire yi ni muy demee mu ne ma guddi gi yëpp wala passe temps ma ne ko non guddi gi yëpp waaw guddi gi yëpp mu ne ma fukki junni ma ne ko non mais dafa seer yii non non sama càmmiñ loolu premier prix rek la mën nañoo waxaale ah foofu nag ma dugg ba ci bopp ak baat ma xam ne su ma proposé benn prix dana ma ne acca te su boobaa du sotti ma ne ko non xaaral dafa am sax koo xam ne nii dafa dama ànd ak moom dama bëgg a xool après ma dellusiwaat rek nag mu harcelé ma ne ma ah kon yow da nga fi ñëwoon ah di ma jéem a enquête nar yuuxu fa ma ne ko non mais rek ma nit ma jéngu ne ko mais bu ma harcelé ah waaye yow dama ñëw fii di wax ak yow ma jël terme xale yu góor yi ala ko wax far fa ñuy waxee rek benn taxi ne dëreet ci sunu kanam waaw bi ñu kiyee noonu biñ kàddu gi tàmbalee jug sëñ Fataa ngi taxawoon di ñu xool mu daal di dox ñëw utal si ñu ne lan la ma ne ko mais kii may wax ak moom mu ne non mais xale bu jigéen bi lan la mu ne ko xanaa kii ñëw fii di ma jéem a enquête mu ne ko non xoolal sëñ Fataa ma bàyyi ko fa mu nekk ne day jéem a waar ndaw sa ndeysaan gis naa ñu toog seen benn 5 minutes mu koy waar waaw biñ noppee la ne ma ba ma waxee ak moom daal ba teg ne convaincre naa ko ci la ne ma xaw ma yéenay kan ñëw fii li nga wax ni mënuma koo dégg man li ma nekk nii man maa ko tànn la sama bopp heure bu ma ci bëggee génn maa ci génnee sama bopp yu mel noonu la ko wax ndeysaan fiñ taxaw ñoom ñaar di wax noonu rek ma gis benn taxi ne dëreet am xale bu jigéen bu wàcc boo xam ne la mu sol na la ump ne day am ku muy wër mooy kooku ma doon waxal ana diw mu ne ko non lan la fekk fi mu gaare maag moom ñoo dend ki muy wër mi nga toog na le di wax ak sëñ Fata mu ne dafa am kuñ doon wër ndax dafa am kuñ àndaloon waaw ay xale góor ñoo ko doon bëgg a siif mu bañ léegi dañ koo jam dama ñëwoon ni jël si ko pour ñu dem yóbbu ko hôpital ma ne mu ngoog inconvénient yaa nga ma ne ko est-ce que du kële mu daw utali kooku ñoom ñaar ñu pare jël seenum oto ne fër dem wallaay ndeysaan waaw pour wax leen ne rek yooyu noonu du jeex ci dëkk bi defe naa maa ngi defaat lu mel noonu 2013 wala 14 waaw yàggul lool ci jamonoy émission Axiru Zaman ca rajo ba maag Oustaz Alhaaj Diop Gaye ci benn boîte de nuit buñ demoon fii ci dëkk bi fekk fa xale yu jigéen yoo xam ne buñ amee 13 ans ci la ñuy yem ŋàbbub cigarette di tuux wala ku wax ŋàbbub cigarette di tuux waaw ñooñu moom 5000 francs lañ doon laaj pour wax la ne yooyu buñ la koy wax te gisoo ko danga naan amul waaye boo ci tegee bët ngay xam ne am na te man caa wax ba boo cee wax kenn du ne la yi ngay wax nii amul ci dëkk bi loolu rek lañ ci jublu woon waaw loolu rek lañ ci jublu ndax boo xamul li gaañi ne mënoo wax li gaañi ne am na ku ma laaj bi ñu defee reportage ba ca boîte nuit boobu noonu kenn ne ma benn question rek laa lay laaj mooy yow dama la gis foo toll da ngay sol mbaxana léegi bi ngeen di dugg ci boîte nuit bi loo sol ma ne ko xanaa simi sama mbaxana bolok ba nag dama ko duggaale moom waaye mbaxana mi dama ko lem def ko ci poos bi mu ne ma image boobu daal laa imaginer daal xaw ma nu mu demee woon moo tax ma ne loolu faaw ma laaj la ko ma ne noonu laa def nag bi ñu waree dugg moom damaa lem mbaxana mi dugal ci poos bi ndax su ma duggaaleeg mbaxana ma liggéey ba du sotti waaw liggéey ba du sotti
ndeysaan ci lañ gisee woon xale bu jigéen boobu dawoon sunu yaram dawoon sunu yaram lool mooy que Oustaz Alhaaj Diop waxoon ne ko mais yow booy dafa mel ni da ngay xaw ma ban terme la jëfandikoo sax ci terme sàngara yi xam naa su ma ko gisee mu fàttali ma ko waaw wine dafa mel da ngay jël wine mu ne ko luy wine mu ne ko sàngara mu ne ko yàlla tere man may doomu jullit li ma nekk nii ci bàkkaar rek doy na ma sàngara yàlla tere man duma loolu yii man duma naan terme boobu moo ñu rey ci reportage bi yëpp ci lañ doon defee effort pour xale bu jigéen boobu noonu lañ ñu récupérer ko demoon nañ ba sori ci waaye mbirum seytaane rek demoon nañ ba sori ci wax ak moom waaye mu waxoon ñu li nga xam ne buñ ko ci jàppalee mu génn ci waxoon nañ ko ndeysaan fii ci rajo bi ba mbokk yi tàmbali woon cee def effort waaye mu dem ba ci biir mënatuñoo am ci ndaw si accès buñ ko wooyee du nangoote jël ak yëpp topp nañ ci ba noona demoon nañ ba xam ne li ko ci dugal problème mu jafe-jafe la sëyoon na ba tas am doom ji kam tasal jëlu ko en charge woy juram néew doole looloo ko ci dugaloon léegi mu waxoon li mu bëgg ne buñ ko ci jàppale woon mu bàyyi ko ñu taxaw ci ba tàmbaloon ay démarche ba am lu ñu dajale waaye dem ba mënatuñ koo jot buñ ko wooyee du jëlati amatuñ ci moom benn information mi ngi noonu te yooyu mi ngi bari lool léegi ci dëkk bi waaye pour wax la rek dama tudd passe-temps googu rek sama terme boobu foofu laa ko njëkk a jàppee passe-temps mooy jigéen ji nga xam ne mi ngi gàncatu terme boobu lay jëfandikoo mooy passe-temps boo déggee noonu ci kaw noonu rek passe benn temps day nekk lu woyof te kii njaaloo moo utal boppam terme boobu noonu la nga xam ni terme la bu muy jëfandikoo pour woo client bi ci boppam pour wax la ne tur yu mel noonu riba ñu tuddee ko intérêt kay di njaaloo wax passe-temps jigéen jay yëkkati baatam di woy futteeku ñu tuddee ko artiste yooyu noonu mooy tur yi seytaane di créer pour rafetal yenn yi yàlla xaraamal pour nit ki toggoo ko mu rafetal ko ci dégginam ba tax nit ki dal ciy tàbbi nekk ci mais du diis ci moom ndax niñ ko tuddee tax diisatul ci moom xam nga tey ñu baree ngi jëfandikoo intérêt banque yi mais turu intérêt gi rek moo tax ñu koy jëfandikoo mais buñ ne la woon riba bu ko banque bi tuddee woon riba dañ naan riba de baaxul waaye dañ koy tuddee intérêt nga ne noo garaawul wala nga ne noo banque bee ci am bàkkaar mais yow doo ci am bàkkaar te yéen ñaar ñëpp la yàlla rëbb intérêt ki koy lekk intérêt kañ koy lekkloo ba ci kay liggéeyee ca banque ba ñuy defee intérêt muy bind kayit yi yàlla rëbbaale na ko ñoom ñëpp ñoo bokk même bàkkaar bi donte lekk ko waaye buñ ko tuddee intérêt day mujj woyof léegi seytaane tamit tur day créer moo yu mel noonu terme yu mel noonu bari na loolu yenn exemple la rek yu ci borom bi xayatul insaan min makayidi seytaan page 156 terme yooyu la ci cité mais bari na yoo xam ne nii tey lu xaraam la mais seytaane utal na ko tur wu neex woo xam ne nii da nga koy dégg dootul diisati ci yow bu defee loolu la ñuy indi tey ci bind bi ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala ñu woyal ko yàlla musal nu ci seytaane ak pexeem ñu déglu lii te ñëw ci Moustapha Kanjour قرآننا هو ولينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام بدماء أجداد لنا أعلام démb Moustapha Kanjour ak Mouhamed Issa Daoud seen waxtaan wa am solo woowu leeraloon nañu
jinne yeeg ni ñu mel wax na ne am na jinne yuy xees, am na yu xonq ñuul, am na jinne yu jaune ak yeneeni melokaan yoo xam ne jinne yi dinañ ko mel. leeral tamit ne jinne yi am na ci yoo xam ne dañoo am laaf di naaw, xadiisu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. am jinne yoo xam ne ay jaan lañu, am jinne yoo xam ne ay xaj lañu. démb leeraloon na jinne yi nekk xaj. léegi mu laaj ko ne ko waaw jinne yi nekk jaan moom nu ñuy mel. mu ne ko hunaaka xayaatun kasiratun asluha jinnun. mu ne ko am na jaan yu bari yoo xam ne seen cosaan jinne la. mu ne ko am na jaan yu baree bari yoo xam ne nii nekkuñu lu dul jinne ju soppeeku. mu ne lu dul ñaari xeetu jaan yoo xam ne jinne mënula jël melokaanu jaan yooyu. mu ne loolu moo tax duñu digle rey leen, waaye yu dul yooyu danga leen di waar balaa nga leen a rey. bu ñu dawee nga bàyyi leen, bu ñu dawul nag nga soog di leen rey. nee na mu ne ko waaw ñaari xeetu jaan yooyu ngay wax ne jinne mënula soppeeku jël seen melo yu mu doon. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko misaal. boo demee ci saxiix bu imam Buxaari Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy xutba ci kaw minbar naan iqtulul xayyaati waqtulu du tufyatayni wal abtara fa innahuma yatmisaani albasara wa yastafqitaani alxabala. Yonent bi ne rey leen jaan yi, na ngeen rey boroom ñaari rëdd yi. waaw boroom ñaari rëdd yi danañ ci ñëw léegi. na ngeen rey jaan yu njàdde yi yu amul geen, ndax ñoom ñaar yooyu noonu le dañuy fatt gis, dañuy silmaxal bët, te it dañuy waral avortement, dañuy yàq ëmb. sallallahu alayhi wa sallam jaan yooyu danañ waral bët yu silmaxa, danañ waral ëmb bu yàqu. Ibnu Hajar ne li Yonent bi tuddee borom ñaari rëdd yi Zutufyatayni, mu ne Ibnu Abdul Barri nee na Zutufyatayni xeet la ci xeetu jaan yi. mu ne ci ginnaaw gi ñaari rëdd yu weex daf ci nekk. ñaari rëdd yu weex day nekk ci ginnaaw jaan ji. abtar nag mooy jaan joo xam ne geen gi dafa dagg. Nadr ibn Shumayl ne jaan yu mel noonu dañuy mel ni dañoo bëla, dañ leen di xool mel ni dañoo bëla. mu ne aji ëmb du xool jaan yooyu noonu le lu dul ëmbam yàqu na. mu firi ba tey moom Nadr ibn Shumayl ne abtar bi Yonent bi wax mooy jaan joo xam ne dafa njàddi. Daawudi ne mooy jaanu ñàngoor yi nga xam ne dañuy toll ne sebre wala ñu gën koo rëy. mu ne la Yonent bi ne yat misaanil basar mooy dañuy dëñal leeru bët, maanaam dañuy waral silmax. Imaamu Nawawi ci sarxu Muslim ne li mu wax ne yasqitaanil xabala dañuy waral avortement. mu ne jigéen ju ëmb bu ko xoolee jaan yooyu ragal ko, ëmbam dafay yàqu. mu ne tooke ji nekk ci jaan yooyu mooy waral ñaareel ñuy silmaxaloo. waaw moo waral ñaareel ñuy silmaxaloo. mu ne am na yenn riwaay yu wax naan yaltamiaanil basar, bu ñu la màttee tooke ji nekk ci ñoom moo waral sa bët di yàqu. mu ne boroom xam-xam yi wax nañu ci xeetu jaan yi am na ci jaan yoo xam ne naadir lañ koy tuddee, yoo xam ne nit ki bu ko xoolee ci saa si mën naa faatu. maanaam xeetu jaan yooyu nga xam ne da nga leen di xool mu mel ni dañoo bëla, comme ni ko Nadr ibn Shumayl waxee. Yonent bi misaal ne dañuy nekk jaan yoo xam ne seen geen yi day dagg, du ñu am geen, dañuy njàdde. seen ginnaaw ngay xool mu mel ni dafa am rëdd. xeetu jaan yu mel noonu jinne yi mënuñoo soppiliku jël melokaanu jaan yooyu. genre jaanu ñàngoor yi wala jaan yi ñuy tuddee kuusuur
am na jaan yoo xam ne tooke ji nekk ci ñoom buñ la buusoo da ngay silmaxa waaw ñi dëkk ci àll yi xam nañu xeetu jaan yooyu nga xam ne lu ci mel ne kuusuur yu mel noonu bu ñu la buusoo ak yenn xeetu jaanu ñàngoor yi buusu la seen tooke yooyu buy laal sa bët rek nga silmax jigéen ju ëmb it bu leen gisee am na jaan yoo xam ne bu leen jigéen ju ëmb gisee tiit rek day avorter xeetu jaan yu mel noonu nag la Moustapha Kane Diour wax ne jinne mën naa soppiliku jël melokaanu jaan ju ne ba mu des xeetu jaan yu mel noonu yooyu moom foo leen gis jaan yu mel noonu da nga leen di rey amul diisoog ñoom xaar comme yeneen jaan yi yeneen bi wax ne boo leen gisee diisool ak ñoom bu fekkee gëm nga yàlla gëm yeneen bi bu ma la fi fekkaat soo leen fa fekkaatee 2-3 fois nga am droit rey leen moo tax mu ne ko waaw bu fekkee jinne yi mënuñoo jël melokaanu jaan yooyu yeneen jaan yi nga xam ne meluñ noonu nag mu ne yeneen jaan yi meluñ noonu da nga leen di waar 3 fan rek bu ñu dawee nga bàyyi leen bu ñu dawoon nag mooy jaan yi nga xam ne yelloo nañ pour nga rey leen ndax ñun jullit ñi dañ ñoo digal pour ñu rey jaan ne ma ne ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg waaw loolu la ko Muhammad Isa Daawud wax ne ko yenent bi wax na dëgg ndax loolu mu jàngale yenent bi jàngale na ko boo gisee jaan nga waar ko waaye jaan yi ñuy waar li tax mu ne la nga waar ko mooy lu ci baree bari jaan jinne lay doon lu ci baree bari ñaari xeetu jaan yi nga xam ne seen ginnaaw day am rëdd yu weex yu ca am ñaari rëdd yu weex wala seen geen ya dog ñaari xeetu jaan yooyu rek mooy yoo xam ne boo leen gisee foo leen gis rey leen ndax du ñu nekk jinne ndax jinne mënula soppeeku jël melokaanu jaan yu mel noonu mënula soppeeku jël melokaanu jaan yu mel noonu waaye jaan joo xam ne da nga koy gis mu mel ni dafa bëla wala nga gis ko mu am yeneeni melo yu bokkul ak rëdd yu weex yi nekk ci ginnaawam wala geen nga dog waaye ma nga am geen gu jot te amul rëdd yu weex yooyu noonu le yooyu defal attention waaw defal attention mën na bañ a nekk wala mën na nekk jinne bu meloon melokaan yooyu noonu mën na nekk jinne kooku balaa nga ko rey boo ko gisee ci bërëb boo xam ne bërëb bu ñuy miina dem di ziyaara la wala bu ñuy jaamoo yàlla yu mel noonu mën na nekk jinne ju ñëw mel noonu di jaamu si yàlla bul ko gaaw a rey waaye bu dul loolu nga gis ko ci bërëb boo xam ne baaxoowul nit ña di fa barkeelu seeg di fa jaamu yàlla boo ko gisee rey ko mu laaj ko ne ko waaw lan nga wax ci muus Moustapha Kane Diour ne ko muus mu ñuul kukku li ci ëpp jinne lay doon muus mu ñuul kukku li ci ëpp seytaane lay doon muus mu ñuul kukku mu ne ko li ci ëpp seytaane lay doon mu ne budul muus mu ñuulit seytaane mën na soppiliku jël melokaanam budul muus mu ñuulit seytaane mën na soppiliku yor beneen jëmm muus te du muus mu ñuul waaye li ci ëpp muus mu ñuul kukku daal seytaane lay doon wax jooju mu wax boo demee ci majmuul fatawa bu Cheikh Ibnu Taymiya mi ngi wax ne jinne dana soppiliku melokaanu xaj bu ñuul wala muus mu ñuul ndax nee na ñuulaay li ci ëpp force seytaane lay doon force seytaane lay doon Moustapha Kane Diour nag ne rawatina jinne yu jigéen yi dañuy bëgg a soppiliku moom melokaanu muus mu weex jinne yu jigéen yi moom dañuy bëgg a soppiliku melokaanu muus mu weex waaye li ci ëpp ci jinne seytaane yi moom dañuy bëgg a soppiliku muus mu ñuul loolu moo tax ñi def njabar di bëgg muus mu ñuul tey am na yenn xeetu gàdlaaj yu ñuy tuddee kumre nga xam ne da nga koy jël def ko ndombo takk ko ci sa loxo seere ko nit ki du la gis nga romb dem ak yu mel noonu li ñuy soxla gis nga deretu muus mu ñuul pour bindee ko la ñuy bind ak deru muus mu ñuul pour ëwee ko la ñu bind nga xam ne njeexitu jinne jooju nga xam ne yow jinne mën na ñëw romb la nii te doo ko gis te moom mi ngi lay gis léegi tamit gàllaaj googu nga xam ne yëfu seytaane la
nga mën ko takk nii nit du la gis te yow nga koy gis loolu ci ngay comprendre li ñu wax ne jinne yu baree bari dañuy soppiliku wala seytaane yu bari dañuy soppiliku yor melokaanu muus mu ñuul loolu da nga ko mën a comprendre ndax njabarkat bële di defar ndomba la muy seere nit du ko gis day soxla deretu muus mu ñuul ak tamit deru muus mu ñuul moo tax ci dëkk Afrique yu mel nii rarement nga gis muus mu ñuul kukku mu nekk ci benn quartier yàgg fa te nekkul ne am na ñu ko jël faat ko ndax dañ ko soxla mystiquement ndax muus mu ñuul kukku li ci baree bari seytaane lay doon muus mu amul benn taas bu weex wala beneen taas bu xonq ak yu mel noonu mais léppam dafa ñuul bët ya tànk ya gannaaw ga suuf ga dara weexu ci lépp ñuul lu ci ëpp jinne lay doon seytaane lay doon moo tax kuy defar ndomba yooyu nga xam ne soxla na ko mbëru làmb yi dañ koy soxla pour buñ danoog ki ñuy bëreel mu bañ leen a gis am na koo xam ne jàpp na ne bu waree tukki ndomba yooyu lay am pour seere ko jàpp na day dugg ci avion yi te duñ ko gis yooyu noonu ñu bari dañ ci def xeetu mystique yooyu noonu li lu tax muus mu ñuul kukku lu ci ëpp seytaane lay doon mi ngi noonu Moustapha Kanjour léegi suba dana ñëw ci atashakkul maanaam ni ñuy soppeekoo jinne ni muy toogee jël beneen jëmmu moo xam dafa jël jëmmu nit wala mu jël jëmmu muus wala xaj wala yu mel noonu ni muy soppeekoo noonu ndax lu yomb la ci jinne ak bu soppeekoo yan danger moo ko ci mën a fekk am na jinne joo xam ne bu soppeekoo nga jàpp ko rendi ko rek moom fa lay yem moom pare na bés bu ñëwee ba soppeeku ba nga gis ko nii yow nga xam ne kii jinne la nga jàpp ko rey ko moom jeex na moom amatul nga ray ko muy dekkiwaat ak moom jeex na ndax moo dugg ci benn domaine boo xam ne nii pour ñu dugg ci luy métti la ci ñoom pour ñu soppeeku jinne du da koy neex rek mu toog ngi soppeeku ñëwaat nekkaat jinni te du jinne yëpp tamit ñoom ñoo koy man loolu incha allahu taala dana leer ci bind yi di ñëw mi ngi noonu Moustapha Kanjour loolu la indi tey ci jinne yi doon jaan ak it muus yu ñuuli lu ci ëpp mu wane ne seytaane la ñuy doon ak it jinne yu jigéen yi lu ci bari dañuy bëgg a soppeeku yor jëmm muus mu weex ndax day rafet ci ñoom yal na yàlla musal nu ci seytaane musal nu ci jinne seytaane yi ñu déglu lii te ñëw ci naafila yi yëkkati jataay bi insha allah رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام tabarakallah naafila gi tey juróom benn rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon 6 rakka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon 3 fois suba ci aljuma ji bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi juróom ñetti rakka lay doon 8 rakka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ñeenti yoon qul huwallahu ahad 4 fois juróom ñetti rakka 8 rakka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu ahad 4 fois loolu mooy naafila ak ëllëg gi buñ ko jëfee yàlla ñu ko yàlla nangul di leen sant di leen gërëm ci déglu bi seen mbokk Oustaz Makhtar ngeen àndaloon ci jataay bi ba ëllëg ak jàmm ci beneen jataay yàlla nangul nu sunuy koor ak sunuy naafila nangul nu sunuy sarax jéggal nu sunuy bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin لحبيبنا أكمام قد شمرت لحبيبنا أكمام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة